asalaamaaleykum mbokk yi ñu seetaan ci seen plateforme Akan Mentor ñëw nañ tey ci seen vidéo numéro 29 ci cours bi di HTML ak CSS cours tey bi nag ñu fas yéene gis lu ñuy wax couleur ak opacité ci CSS nan ngay def ba jël ay couleur di ko appliquer ci sa ay éléments waaye nan ngay def ba créer tamit ñu ay opacité kon objectifu cours tey bi mooy ñu découvrir kon lan mooy propriété color ginnaaw bu ñu gisee propriété color boobu ba noppi danañu gis maanaam possibilité yi am yépp ci type color boobu itam ak yan valeur la mën a jël waaye dinañ fexe ba ngeen comprendre naka la ñuy def ngir mën a jëfandikoo valeur yooyu waaye aussi dinañ fexe ba maanaam ngeen xam naka ngeen def ba mën a gérer seen opacité nag boo ko déggee mooy nga yokk wala nga wàññi dara maanaam couleur boo xam dafa fort wala dafa xaw a transparent donc yooyu la ñuy wax opacité kon nag couleur yi am na ay façon yu bari biñ ci gën a ràññee mooy bi nga xam ne ay tour lay jëfandikoo par exemple black mu jox la noir comme ni nga gis ni fii black noir la lay jox bleu moo lay jox bleu yi suuf ay code de couleur la donc fuchsia mooy violet gis nga yépp kon bu ci nekk am na ay tur yoo xam ne bépp tur boo gis fii rek tur bi mën nga ko bind ci code CSS waaye nag ñu xam ne yooyu dafa limité ndax 16 couleurs rek nga ci mën a bu dee tur yi ngay jëfandikoo kon leneen li nga xamante ni mën nga ko utiliser pour maanaam di def couleur yi mooy ay code de couleur yi ay code hexadécimal la par exemple gis nga aqua bi mooy nom bi waaye li mooy code bi dièse 00 ak F ñeenti yoon donc yi mooy ay code hexadécimal yii nag moo ëpp ay possibilité ndax am na di nga ci am daanaka bu dee tur yi kese moom yaa ngi am liñ ci mën a am maanaam mënta weesu 16 couleurs donc 16 non daal non yoo xam ne donc moom nga mën a jëfandikoo waaye bu dee kii hexadécimal yi maanaam hexadécimal yi comme ay dièse ak 6 chiffres yi donc am na ba 16 millions de combinaisons de couleurs donc loolu moom moo tax boobu moo ëpp ay possibilités donc mais bu dee tur yi rek nga mën a jëfandikoo kon aqua ngay mën a bind wala black blue fuchsia marron lime green grey navy olive purple red yellow white teal silver donc 16 yooyu rek moo am bu dee tur yi mais bu dee nag hexadécimal yi donc yooyu maanaam am nga ci ba 16 millions de possibilités donc moo tax ñu ci bare yooyu la ñuy conseillé sax ngeen jëfandikoo ko beneen bi ci toppi tamit mooy ngeen xam ne yii nii maanaam ñaar yu njëkk yi comme par exemple bu ma jëloon gris bi 80 bi mooy ñaata intensité ci rouge lay jëfandikoo beneen 80 bi ñaata intensité ci bleu ci gris beneen 80 bi mooy ñaata intensité ci bleu donc loolu la ñuy wax RGB maanaam R bi mooy red G bi mooy green B bi mooy blue donc bépp combinaison de couleur boo gis rek ci ñetti couleur yooyu maanaam yaay xool ñaata ci intensité rouge nga soxla ñaata ci intensité gris ak ñaata ci intensité bleu boole moo lay jox couleur yi nga am nii donc am nañ 16 millions de combinaisons donc toujours nag booy def sa code hexadécimal dièse lay commencé ndax loolu looy war ne hexadécimal donc ngir ñu gis loolu yépp nag dañuy def comme ni ñu daan def rek ñëw fii ci suñu document HTML donc ñu ñëw fii par exemple créer donc benn titre H1 donc H1 par exemple gestion des couleurs donc gestion des couleurs ma fermer sama H1 donc plus tard ma créer beneen paragraphe P classe égale par exemple P1 un paragraphe donc ma fermer sama balise P/P ma créé waat encore beneen paragraphe ma def P classe égale ma def P2
P2 donc fii ma def deuxième paragraphe, voilà donc fermer sama balise P. donc ñu gis ne fii am na ñetti paragraphe. donc bu ñu demee actualiser voilà donc xaaral ma dindi CSS bi cours passé bi ndax mu bañ a appliqué wu. voilà donc on a benn titre H1 ak ñaari paragraphe. léegi nag ci CSS bi ñu dem ñu gisandoo couleur yi. donc dañuy ñëw ci CSS bi donc pour H1 déjà H1 pour H1 donc ma ne que color 2 points ma jox ko violet par exemple. voilà léegi xaaral ñu enregistrer actualiser voilà donc style.css égal bi mooy problème bi. voilà 2 points rek la war a nekk. ok voilà donc su ma actualiser gis ne jël na couleur violet. léegi nag ñu dem ci paragraphe bi jox ko benn couleur bleu. paragraphe bi par exemple paragraphe bi dafa amoon ID P1 donc damay ñëw def point P1 dafa amoon classe autant pour moi classe P1 donc damay ñëw point P1 voilà donc ma def color 2 points bleu. voilà ñu actualiser xool ma gis ne def na ko bleu. donc troisième paragraphe bi moom classe P2 la woon ma jox ko couleur rouge par exemple color 2 points red. enregistrer voilà donc am na ñetti couleur. donc loolu pour wan leen ne mën nañ utiliser comme nom yi ma leen waxoon sànq ay purple blue red nom yi mais c'est très limité ndax mënoo ci dépasser 16 noms. d'accord léegi nag bu fekkente ni hexadécimal yi nga utiliser bu boobaa nag dinañ mën a maanaam am plus de 16 millions de combinaisons de couleurs maanaam ak RGB donc mooy rouge vert ak bleu. donc par exemple ñu joxe benn exemple ñu ñëw ci H1 bi ñu changer au lieu ñu jël nom ñu jël hexadécimal par exemple jox ko dièse. FF bu njëkk bi moom mooy intensité maximale de rouge mooy FF. 00 intensité minimale de vert. 00 bi mooy intensité minimale de bleu. voilà donc ñu enregistrer xool boo actualiser donc gis nga couleur bi rouge la la jox. donc mën nañ tamit essayer waat yeneen par exemple bu dee noir moom partout 0 ngay def par exemple 00 00 00 partout nga gis ne couleur bi noir la lay jox. donc bu ñu enregistrer actualiser donc loolu mooy nekk noir. bu dee blanc partout F nga fay def F donc boo ko defee du feeñ ndax arrière plan bi blanc la. donc lii yëpp donc couleur blanc moom mooy F. voilà du feeñ ndax blanc ci kaw blanc la moo tax mais xaar ñu changer par exemple couleur arrière plan bi ñu dem def par exemple body dañu def background color 2 points orange par exemple. nga gis ne kon gis nga weex bi kon feeñ fii
voilà donc ñu xam ni kon couleur bi F 6 fois moom mooy nekk blanc bu dee 0 6 fois moom mooy nekk kon li nga xam ni mooy couleur noir donc 0 0 0 0 0 mooy noir F F F F F F moom mooy blanc donc ñu essayer yeneen combinaison de couleur ba tey pour xool par exemple ñu def FF FF 0 0 maanaam intensité maximale de rouge intensité maximale de vert et intensité minimale de bleu donc ñu xool enregistrer donc boo ñëwee nga gis ne jaune la la jox gis nga voilà donc jaune la la jox ñu essayé waat encore ba tey yeneen combinaison de couleur donc hexadécimal yi laa leen wax ne am na 16 millions de combinaisons donc par exemple ñu def FF AA ak 0 0 maanaam intensité maximale de rouge intensité maximale de vert et intensité minimale de bleu on enregistre ñu enregistré léegi dem actualiser gis nga jël na couleur bi mais c'est pas clair dans genre gris la xam naa bu ma delloo woon fond bi blanc di la gën a leer donc ñu xoolaat beneen couleur ba tey par exemple ñu def FF 0 0 FF enregistré gis na bii violet la lay jox violet donc xaaral ñu essayer AA 0 0 AA pour xool fii ñu def fi AA fii aussi ñu def fi AA enregistré donc yi mën nga ci am 16 millions de combinaisons gis nga violet foncé la donc gis nga yooyu yëpp ay couleur combinaison de couleur la donc am na aussi lu jara leeral mooy par exemple bu fekkente ni da nga am lii par exemple AA ñaari yoon mën nga ko remplacer par benn A kese bu dee 0 0 nga remplacer par benn 0 bu dee AA nga remplacer par A donc lii équivalent bu la neexoon nga def rek A 0 A def A def 0 def A donc même chose la lay jox donc ñu essayer donc parce que lii maanaam li nga am ci vert benn la li nga am ci bleu benn la li nga am ci rouge benn la li nga am ci vert benn la ak bleu donc gis nga ñaar yi bu ñu nuroowee ñaari nuroo mën nga leen bañ a bind 6 yi nga bind leen 3 rek donc fii da ngay def benn A fii nga def benn 0 après fii nga def aussi benn A donc nga gis ne boo enregistré ñëw par exemple ni actualiser gis nga du changer même couleur ngay daal di am donc c'est la même chose par exemple su ma defoon 800 ma defoon 8 0 0 donc loolu mooy tekki kon ne da ngaa bind par exemple 88 00 88 donc loolu rek lay tekki voilà donc ñu actualiser xool da ngay gis ne beneen couleur ngay am gis nga donc même chose ak yeneen yi nga xam ne voilà ñu delloo suñu violet actualiser xool voilà donc am nañ suñu couleur yooyu yëpp donc bu la neexoon aussi ñu utiliser directement RGB bi mooy comme bi ma leen expliqué donc par exemple fii mën nga ñëw nga def couleur 2 points nga def RGB mooy red green ak blue donc nga jox ko par exemple nga jox ko 255 virgule fii nga jox ko par exemple 0 0 0 0 0 0 bon fermé voilà donc fii da nga ko jox intensité maximale de rouge
bi nga joxe intensité minimale de vert, intensité minimale de bleu. Donc ñu enregistrer gis nga. Donc voilà, donc rouge ngay daal di am foofu. Donc bu la neexoon nga def par exemple fii ñu def 0 0 0 virgule 0 0 0 virgule def 255. Voilà, point virgule. Gis nga fii donc intensité minimale de rouge, intensité minimale de vert et intensité maximale de bleu. Donc normalement bleu ngay am fii. Voilà, gis nga. Donc RGB bi c'est important aussi. Bu fekkente da nga ci bëgg yokk opacité aussi mën naa nekk opacité bi bu boobaa au lieu de RGBA ngay utiliser, maanaam da ngay def nii ngay def color 2 points nga def RGB mais da nga ci yokk A. Donc A bi pour soo bëggee def opacité. Par exemple nga ni que 255 pour rouge bi 0 0 0 0 virgule 0 0 0 virgule. Léegi fii ngay def opacité mooy quatrième paramètre bi moom nag ay réel lay ne. Par exemple boo defee 0,7 nii par exemple. donc xaar ñu supprimer bi pour ñu gis résultat bi. donc su ma enregistré ma actualiser donc gis nga rouge bi mais dafa am opacité en fait dafa xaw a wàññi foncé bi ni mu foncé woon. xaar ñu mën a gën a wàññiwaat sax opacité bi ngir mu gën a leer. Par exemple ma def 0.4 def 0.4 enregistré donc actualiser gis nga day gën a wàññi opacité wu kon li nga xamante ni moom mooy texte bi ba noppi da koy def transparent quoi. Voilà, donc bu la neexee aussi utiliser directement attribut bu ñuy wax opacity maanaam da ngay ñëw directement rek. Voilà, par exemple fii xaa ñu supprimer RGB bi. Bon wala ñëw fii directement par exemple ñu def opacity. Voilà, donc valeur baa ngi nii nga jox ko par exemple 0.5. donc directement bu la neexee créer opacité bi. Donc boo ko jox couleur pare nga créer opacité bi. donc boo enregistré ñëw actualiser nga gis nga xool bleu bi wàññi na opacité donc bleu bi. kon loolu ñu indiloon tey ci seen cours numéro 29 ci HTML ak CSS di leen jox daje kon ci fan yi ci seen beneen cours ba tey.